leen quelques conseils yu ngeen mën a jàpp ba fàggandiku ci AVC. feebar la boo xam ne deret bi circulé ci sa yaram day taxaw dootul yegg ci cerveau bi. fexe leen ko xàmmee ni muy dooree ak laago yi mu leen mën a indil. dinañu ko wooyee attaque cérébrale maanaam songu ci sa cerveau mooy yóor bi. bu la dalee nag dalay ñàkkloo ci saasi yenn ci sa cër yi nga am infarctus. dafay am lumbu deret buy fat benn ci tiwo deret yi fi mu war a jaar jëm ci yóor bi mu dem ba def hémorragie ndax deret bi day nàcc ci cerveau bi. yenn saa yi nag tiwo bi ci boppam mooy fattal boppam ci lu ëpp. AVC nag problème santé publique la. at mu ne cas yu bees ci lim bu takku day yokku. soo ko amee nooy def bu dee faatuwoo. soo leen njoxtee AVC su ngeen yëgee yenn symptômes yi woo leen gaaw secours yi ñu dimbali leen. ñi am AVC ay laago yu doy waar la leen di bàyyeel. léeg-léeg nag suñu tanee dañuy jotaat seeni cër. ngir fàggandiku ci AVC ak ay loraangeem moytu leen hypertension te faju si bu baax bu ngeen ko amee. xool sa cholestérol di bañ ci soppi say traitement yi la fajkat yi di jox waa kër docteur. respecter sa dund ci lekk gi naan gi ak sa dundin ci li la wër. hypertendu yi dañu war a moytu ñetti mbir yi am solo. moytul xorom moytu diw tey teel a lekk ngir reesal di ànd ak seeni garab fu ñu mën a jëm ndax hypertension maladie chronique la du wér. waaye nag soo amee hygiène de vie bu sell mën nga cee bañ a loru.